salaamaaleykum téléspectateur Pro by As ñi sanante sa Pro by As comme d'habitude seen xarit grand-père ñu leen nuyu ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant rawatina waa groupe WhatsApp bi 1 ba 5 As ñooñu amuñu seen fay by As ku ñeme dañ laa dee dañu dee oto bu tàkk dañ ko buub donc ku tàkk dañ laa buub dañ ñëw buub pour ñu tàkk waaye by As Pro by As yamul kese si jouer film Pro by As yamul ci def théâtre yamul ci bind ay scénario yamul ci filmer daam beneen projet bu nekk mu nekk projet social bu ñu war a taxawal waaye balaa may def dara ki yor projet bi ak ki ko defar ak ki andi idée muy président section féminine Pro by As moom moo am xalaat bi moo am idée bi madame lan ngeen préparé ci weeru koor bi. waaw salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan grand comme ni nga ko waxee rek ñun jigéenu Pro by As ñoo am suñu initiative bu bopp xalaat ne ñun ñi kat waruñoo yem rek pour. ci di yéere nit ñi mais dañoo war a def aide sociale lu mel ne weeru koor bi nga xamante ni mu ngi ñëw te weeru koor ku ne xam na ni promotion la yaa ngi dégg dañ ci war a jullit bu nekk daf ci war a profité wu yaa ngi comprendre ndax tey ji dañu war a defar marbre du cœur chaque samedi benn yoon ci semaine bi dañuy dem benn kër artiste def fa marbre du cœur sa waa koñ génn ñi nga xamante ne tam dañuy jóge Dakar di ñibbi fu mel ni Kër Massar di sori ci kaw tali bi ñu dab leen fa jox leen ndogu parce que dañ koy soxla bus yi embouteillage yi tali bi ku ne xam ne tali bi dafa xat boo jógee Dakar bala ngay egg sa kër 20h jot kooku soo gisee ku la jox ndogu ci yoon bi da ngay sant yàlla ba tax na comme ku ñemee dañ laa dee te ku fi dem rek dañ laa jàppale ñun nag am nañ suñuy propre moyen yoo xamante ne nii mën nañ ko débloquer def li ñu bëgg a def mais tamit ku ñu jàppale ñu jël kuñ ci fekk si tamit ñu jël waaw ba tax na noonu la ñuy woowee groupe WhatsApp yi suñu fans yëpp 1 ba 5 ñu ngi woo ñëpp waaye nag maa ngi woo sama waa koñ particulièrement waa Daaru Salaam nga xamante ne fa laa dëkk ku ci mel ne Serigne Medoune Sey borom tawféex bu Serigne Saliou maa ngi ko ciy woo di ci woo sama papa Omar Ba sama papa sama xarit maa ngi ko ciy woo bu baax mu ñëw jàpp si di ci woo Njaga Sey Maxtaan Njaga Sey maa ngi ko ci woo bu baax borom Dubaay mu jàpp si ak bonne volonté yi nekk Guédiawaye yépp maa ngi leen tàllal sama loxo pour ñu jàpp si parce que weeru koor moom promotion la boo defee lu baax tamit sa bopp nga ko defal rek ba tax na maa ngi woo waa Daaru Salaam ñëpp na ñëpp génn incha allah. yàgg nga na koy def yàgg jigéen kan ak waaw maag jigéenu Pro by As ñëpp ku mel ne Patra Kia Fatima Ndeye Fat Thioune jigéen Pro by As ñëpp vraiment ok jërëjëf kon As loolu leer na li ngeen def noonu initiative bu rafet la donc ñun li lañ ama suñu ay jigéen bëgg benn affaire ñu jàppale As te Marème li ngeen def œuvre sociale waxuma Pro by As kese def ko man dama ne social As ñëpp ko war a def vidéo bi ñu def dañ ko def pour képp ku ñu dégg nga ne structure comme ñun jëmal nga def comme ni Pro by As def donte gaa ngi ko def tali bi mais nañ ko gën a def te xam ne jaamu yàlla la by As nit ko xiif nga jox ko mu lekk moo gën tabax jumaa jaamu yàlla li may wax rek nekkul jàng alxuraan julli kese ñu dégg julli kese xol ne ci xolam setul ñu dégg jàng alxuraan fekk xolam mi ngi iñaane doomu aadama waaye nit loo soxor boo joxee nit mu lekk yàlla la koy fay loo iñaan nga fekk nit ku mu xiif nga jox ko mu lekk yàlla dafa koy fay te loolu noonu œuvre sociale gënu ko rek damay leen nettali rek benn anecdote sama benn grand nijaay moo la ànd ak Jili Mbay ndeysaan nijaay ne ko ba Jili Mbay faatoo ay quelques jours après da koo feeñ ne ko fii ma nekk yàlla daf maa teral ba ma kontaan waaye ay soo mënoon delloowaat àdduna 5 minutes wala 10 minutes sama pale bi laay jaay jënd ko ay nag rendi ko jox ko jaamu yàlla ñu lekk ko kon As jox ni mu lekk daanaka mën nañu mooy jaamu yàlla bi njëkk rawatina Marème li nga wax am na ñaax dañuy jóge Kër Massar dañuy jóge ville wala ñuy ay Kër Massar wala ñuy yëmbal wala ñuy feneen wala ñuy Géejawaay fi ma dëkk ñooñu bu leen dox fekkee ci yoon bi yoon la ñuy génn jox la ñu lekk même man su ma ko deful kenn ku ne chaque citoyen war nga def chaque jour ba mu amee 500 francs nga xool kenn nga jox ko mu lekk am na ñi nga xam yàlla may leen ñuy woor bëri na dëgg la dañoo feebar yàlla wàccal na leen koor ñooñu mën nañ participer ci détails yu mel nii juste que defuñu ko ñun defuñu vidéo pour woo ñi pour andi ñu seen xaalis mais dañ ko bëgg a def lancer un appel pour ku ko seetaan même boo nekkee Europe nga xam ni fa nga nekk sax am na ko fa nekk woor jàppale nga partage il faut avoir l'esprit de partage parce que jullit partage lañ ko xam te nit ku woor nga jox ko benn tàndarma sax loolu tuyaabal mooy li ma wax rek moo gën tabax jumaa nit ko xiif nga jox ko mu lekk moo gën tabax jumaa
donc li nga wax rek ñun dañ ci taxaw dans un premier temps man premier comme je m'engage dama ci jàpp chaque semaine bu fekkee yaa xewle wala ki yaa dañuy def wala sa kër naa si jàpp as na si jàpp may woo góoru groupe WhatsApp bi góoru Prod by As yëpp Pape Diame pël nañu ñëw laay njaga nañ ñëw jàppale suñu jigéen ñi topp seen ginnaaw parce que aussi ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi def ñoom ñoo ko sumb waaye ñun nañ ko fóotandoo jàppale leen man moom am naa sañ-sañ as Maodo laay booy sama xarit nekk Italie te damaa bëgg nga yónni ma ñaata euro 50 euros sas naa la as 50 euros Tafa Jong sas naa la yónneel jàppal ci kii bi parce que pour yéen la nit boo ci defee 1000 francs ñu jëndee ko suukarewu café ki ko naan tuyaa biñ ci am moom nga ci am. bu déwénee nga yokk ba yëg ko. da ngay yokk ba yëg ko te kenn ku nekk si war nga mën génn lu mu ne dee benn ñaar dërëm nga def ko ci. donc ñun ñoo ngi seen ginnaaw daanañ jàppale may wax képp ku déggul suñu kàddu rek ba mën a pousser suñu jigéen ñi à ce que li ñu bëgg a réaliser def ko ngeen jàppale leen ñu réussir loolu parce que première édition la Prod by As moo koy organisé. By As dafa bokkoon suñu projet social œuvre sociale ci Prod by As dafa bokkoon suñuy projet ñëw naa dañ koy def bii mooy premier projet bii def nañ ko premier projet social lu Prod by As donc waa groupe WhatsApp moom man ak ñoom xamante nañu ñoom du ma ko wax ci film bi ñoom naa leen jël waa groupe WhatsApp bi mais nañu woo ñëpp di wax képp ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci autorités yi naa leen seet si du ma wax tudd seen tur mais ma ñi ma xam dinaa leen woo téléphone honorable député xamante nañu man ak yéen député yi xamante nañu naa leen woo ngeen jàpp suñu jigéen ñi si la foo ma ànd ak ñoom ba si yéen ngeen jàpp suñu jigéen ñi ñu def seen œuvre sociale ñun moom ñoo ngi seen ginnaaw ñoo ngi leen poussé quel que soit alpha ku leen fekk si ñun ngeen daañ ko def ak yéen ku leen fekk si wut daañ ko def waaye li rafet rek mooy ñëpp jàpp ci ba man mi di kër bëgg a def ñu def ko ñëpp teg seen ba ñu xam ne ñoo jóg pour jaamu yàlla parce que aussi nit kuy liggéey bu la yàlla mayee dara génn ci as tuut participer ko si pour jaamu yàlla c'était juste un appel waxuñu ko pour Prod by As kese mais fépp fu waay nekk chaque koñ bu nekk jeunes yi fa nekk war a dajaloo chaque semaine génn na ko jox ko ñu nekk ci mbedd yi Sénégal moo baaxoo partage di nga koy gis parfois ci màggal gi sax safar gi bu ñëwee day romb sax ñëpp di safar génnee teraa nga jox loolu mooy àdduna boo gemee gàmm noonu leneen ak leneen noonu da nga dem gàmm ñu daral ci kër doo fay lekk doo fay na loolu mooy jaamu yàlla loolu mooy akub cant waaw du ko cuun waxee akub cant loolu mooy akub cant donc ñi ngi woo ñëpp As surtout yow As ma dem As day ñëw As xam na lu ma ko waxul directeur Prod by As directeur Prod by As yow na nga ñëw sama jabar moom pare na dina ma grand père pare naa dama ci jàpp donc insha allahu rabbi ñoo ngi lancé un appel ku ci mën jàpp nga jàpp ci di wax ni leen Prod by As yéen la ñu am yéen la ñuy safoo yéen la ñuy tiitaroo ma dem seen projet insha allahu rabbi yàlla na ci teg loxoom insha allahu rabbi As waaw kon baax na. xam nga As góor kenn ko toroxal xam ba mu defee nii man nan laay def. directeur joxe gum na waa léegi fi mu toll nii yow dañ lay daan toog. dinañ gis yéen xam nga ne man ma ci jàpp. waaw loolu moom boo ñu ko waxee. As moo gumba seetaane moom jëkkoo gumba. As moo seetaane rek xam fekk quelques jours. sa DG. As loolu la woon loolu la woon léegi man fépp ma xam rek dinaa ñëw autorité yi xaar nañ ma de ministre député yi sama xarit bi. As bu ñu fàttalee dañuy safoo ay ñu Marème Faye Sall ak mën a day def lu seetaan baax expert en couple non c'est juste que day seetaan expert en couple ak ñeneen ñi nga xam bëgguñu tudd seen tur dañuy woon nañu grand bu leen tudd suñu tur dinañ fa ñëw dinañ leen seet si yéen ñëpp en tant que première dame ngeen parce jàppale jigéen ñi que oyofal na boppam ba toog di seetaan expert en couple parce que luy yeete la. politique gu ma de ma fàtt ñun politique gu ñu de. dañuy wax rek comme cadre jigéen la en tant que ay jigéen ngeen jàpp da ngay politique wala da ngay dóor. non dóoruma man du ma dóor man du ma dóor kon baax na donc man ñi ma war a dóor ñi si groupe WhatsApp bi naa leen dóor insha allah rabbi base loolu la woon interview bi c'est juste pour wax li fàttali ko encore une fois vidéo bi ñu def c'est juste que pour lance bu si net bi ba fépp fu waay nekk bu fekkee Brésil la sëñ Aliou Dieye mi ngi foofu moo ay xaritam organiser leen ay ndogu ngeen di woo seen bokk sénégalais yi ngeen def esprit de partage comme ni ngeen koy defee bu dee Europe ngeen nekk Italie moom groupe WhatsApp Prod by Italie moom am na ñoom soxna maa ne jàppal leen ñi fa nekk nañu jàppalante nga jàpp ma jàpp dafa baax Sénégal jàppalante moo fi am nañu jàppalante encore une fois te solidarité weesuwul weeru koor bi un mois ferme ngay gis ni di ko jox muy ndogu jàmm yàlla moo lay fay mais ñaan yàlla lépp lañ ci yóotu yàlla defal ñu ko teg ci loxoom ba première édition bu réussir ba déwén mu nekk man bi romb li ni mel loolu de lañ bëgg jërë ngeen jëf gars yi kontaan nañu salaamu aleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup.